Esan combat ba ngi non di ko digene boy jey ak juro juro la jakarol boy jey mo ñu won ginaaw ñom ñaara gi nonu ndaysan boy jey san ko ci turat juro boy jey ndaysan juro mo xawa xex bam la jakarol boy jey mo ñu won ginaaw boy jey ak juro ndaysan ñom ñaara gi nonu juro burok energy la ak boy jey Zilo ak boy jey Zile ak boy julo Attention jël le tank ba Zilo jël le tank ba Zilo jël le tank ba Tegan nako jël le tank ba Zilo boy jey Zilo boy jey boy jey da mëna bëré Zilo boy jey La ilaha illallah li xaw war nako nomba war nako nomba li xaw zilo boy jey war nako dooro ko souf zilo yeke ko parce que dooro souf zilo dan na boy jey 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 Ha? Ora, ora. Ora, ora.